waaw maaleykum salaam. delloo ziar baax a baax. tey non tey nag indi ma dara parce que séeréer lañ dem quoi. waaw bi passé ma dugal troisième bii bi la mënul ñàkk. waaw tey ñu doon fóol demi fan ak sama waa label waa suba teel ñu gagné leen par série. non que le meilleur gagne mais Tara Mbaye laa faral. ah ah kon laajoo ma. dafa laajoo ma dañ ma laaj ma tontu la kañ. que le meilleur gagne kañ que le meilleur gagne jeexal na lépp. lépp nga faral nga wax. mais que le meilleur gagne nga fexe nga ne Tara nga fexeel. non damaa comprendre loolu. non que le meilleur gagne entre Tarba ak Sidi. wala noonu. waaw kon loolu la fa demee. non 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 sama bopp laa faral. waaw ndax Tarba nag xam naa ni man la faral man nit moom laa faral. waaw waaw incha allah. Tarba gañ Ousmane Bongo gañ. suba teel toog Sidi toog. kii moo ko jël. wala bëggee dëgg kii moo ko jël. déglul. léegi leer na. alors na nga gisee initiative bi. ah. initiative bi nga xam ne waa suba teel tëral nañ ko di préparer le 29 juin foofu sa Zénith. waaw initiative yi nag wax dëgg yàlla lu rafet la parce que chaque année ñu ngi koy def comprendre nga ren nag dafa ala doome parce que tamit ku ne xam na ni suba teel ñu ngi waajal bis bu rëy Sidi leader suba teel war ko diriger ànd ceeg man ak ñeneen artiste suba teel musique ñu war a dem ba Paris le 29 juin di ñaan yàlla waaw mu nice comprendre nga ñëpp dem jàppale ko ndax tamit ndamu Sidi ndamu Sénégal la Sénégal mooy gagné Sidi bu demee drapeau sénégalais sol du sol drapeau France kon nag yëpp mbooloo man koo bokk ndey ak baay dem taxaw ko jàppale ko bisam ñaanal ko yàlla mu wéru si jàmm ak salaam. c'est la première fois ñu gis kii di Sidi Diop dem fële si Zénith di fa tëgg est-ce que nekkul défi. non loolu nag bon bu fekkee si salle bi c'est la première fois quoi mais bon mais Sidi min na Paris Sidi min na Paris min na Allemagne min na Italie Sidi yàgg na génn quoi waaw loolu du problème te tamit dañoo ànd ak ki nga xamante ni c'est le grand promoteur bi Makhtar Diop suba teel kooku ku dëgg biir si kañ xanaa Zénith jël a jaaxal ah Makhtar miin na Zénith boobu ñun def nañ ñu ngi fi woon ñu ngi ba Paris ak ñoom Cheikh Makhtar miin na yoon bi loolu du match. alors ban prestation bu exceptionnelle lañ mën a xaar si kii di Ousmane Bongo. waaw prestation bi nag incha allah lépp rek surprise la parce que déjà rek maa ngi waajal benn album boo xamante ni cinq morceaux la waral bien sûr depuis daaw ñu ngi koy togg mais incha allah bon yàlla baax na daal balaa Zénith bi incha allah dañuy njëkk a pëndal fii ba mu pënd rumbax soo ko demaat Paris incha allah ah yow war nga maa rek album kan moo koy produire fan laay dugg a génn ma ne ba ngeen xamee ba tey ci benn label ngeen xamee muy suba teel musique musuma ne the best man Ousmane Bongo musuma signé ci benn label bu dul label Makhtar Diop suba teel les ananas yorul label compagnie la yoroon bu ma koy xam xaw ma Makhtar Diop suba teel ba maa ngi tëgg sabar benn label laa musa bokk muy suba teel waaw su ko produit kan xanaa yaa koy produit kon non peut-être yaa koy produire non yaa koy produire yaa ngi gis élément Makhtar taxaw nga ne naka ngay produire label bi non moom laajul ndax nit doo xam par di laaj suba teel laa bokk kan moom mooy produire kenn ko du suba teel wala boog damay dem ci may label ñu produire ma loolu amul fenn non. ma ni yow gisoo ma fenn ma dugg gisoo ma fenn ma génn fu dul label suba teel musique wala déggoo da nga mës a gis Ousmane Bongo sol beneen kii label bu suba teel da nga mës a gis sama clip wala sama affiche leneen lu suba teel musique nekku ci wala boog. mais da nga am relation ak ñeneen ñi rek comme ananas lay ananas sama papa la avant Matar lay ananas yorul label compagnie la yoroon bale ak label ça fait diamétralement opposé est-ce que comprendre nga loolu ça fait 2010 ba jusqu'à 2015 ba ma demee nag bu dugg sama carrière solo yàlla boole ma ak Makhtar Diop suba teel may liggéey ak moom lay ananas donc ñu de passage man sama instant yii moom wax dëgg yàlla moom kon gis nañ ne instant yii moom sama yoon daal leer nañ waaw dara mënu ko kii amu ku ñu may tëkkaleel daal non génnal foofu rek waaw. ma ne bu nee Ousmane Bongo day tudd forcément Sénégal. waaw loolu yàlla ko def waaye man sama yoon nii la amul lu tâche amul kenn ku ñu may concurrence si dëkk bi la alors amul Ousmane Bongo kese la. ma ne aw ma kenn ku ñu may concurrence tel man Ousmane Bongo may king man la
ah fu ma ko teg fu ma ko war a teg rek. waaw mais waaw léegi ok mais ban preuve ban. ay it. waaw d'accord bu dee it moom bàyyi loolu nañ jëlee gas ko suul ko comprendre nga parce que man def naa ñaari morceaux rek it sama bande baa ngi nii def na it def na coow comprendre nga man moom ma sama bopp damaa nekk ci label di liggéey sama waa label heure bu ñu bëggee ñëpp daal ñoom ñoo ko gérer man damay toog su ma war a dem répéter su ma war a dugal studio dugal su ma war a génne su ma war a communiquer. mais espace boobu ngay toog des fois bu defee it. toogaat benn espace bu bëri Sénégal du la xaaraat. nga gëj a ñëw. est-ce que loolu tax tamit ñeneen mën la raw. keneen ñeneen ñi comme ñan. ah bëri na si. mais waaw comme ñan. parce que exemple waaw baax na xam nga ñoom ay ñoom garaawul parce que man xale laa comprendre nga toll gu ma fu may amee bay ñaax yàlla baax na. alors nan la gisee politique bi nga xam ne ñoom fi def élection yi. waaw élection bi nag bon man nag du mu politicien wax dëgg yàlla. mais citoyen bokkuma si benn parti ànduma kenn. waaw. yow yéeg nga ci benn scène. beneen buñ la joxee nga campagne man yow déggoo ma de laa wax yow boo ma fayoon sama campagne la ah déggoo ma man bokkuma benn parti damay liggéey ci travail. kooku sama mère sama yàlla mu ngi si jàmm baax maa ngi gisante ak moom maa ngi déggante ak moom te li ma doon defal mooy defal lu ko raw. mani doolu déggoo ma man foruma fenn je travaille ku ma woo ma liggéeyal la mais dama am ñoo xamante ni dama am ay ñoom relation yoo xamante ni àdduna du neex moo war leen àdduna du neex moom bàyyi leen muy première dame kooku dafa ma jiñ loo xamante ni bon weesu na politique kooku sama yaay la. d'accord loolu moo tax ma ne moom fu mu joxoon ñoo fa ngay joxoon. fu mu joxoon fa laay teg moo laay topp ba tey laa la wax mooy sama première dame man ak ku mën a toog keneen ku mën a toog pale man ma ne première dame mooy sama Marième Faye Sall mooy sama première dame waaw. ma ne déggoo ma de xanaa ne ku topp Marième ki mu bëgg laa bëgg nag frère waaw jaajëf. xanaa dama am foo habitué man de mujj naa bàyyi sax kii ba tax mujj naa bàyyi reporté ba ndax ren kat tubaarkàlla comme Marimar dama koo xool da nga mag ni jàkk pexe bakkan ni waaye tubaarkàlla jigéen boo xoolee pexe bakkan ni rek yaa yëkkul na poosi caaya jàppal waaw femme dëgg la bal baa ngay daw ña ngi koy dàq bal ba duggaat na ca surface ba bal ba bëgg na boor bee de waaw waaye Salim élaboré na Salim centré na bal ba waaye Salim bi li ma jaaxal mooy jàllaa bi la sol di football caay waa ji mat si Bongo Man ak waa Fajar Teel Bongo Man yi jël nañu bal ba waaye waa Fajar Teel tamit yor nañu bal ba ne waa ji retiré na Bongo Man ba mbëkk na bal ba waaye waa Fajar Teel daal di koy téye ci milieu terrain bi continué daal di ñëw ca digg terrain ba passe ci aile bi waaye Bongo Man yi ni leen nag du ci dal Bongo Man ba passe na ca aile ba waaye nag waa Fajar Teel téye nañu bal ba laa ilaaha illallaah match bi neex na de. waa Fajar Teel ak Bongo Man yi fii ci Stade Ngor laa ilaaha illallaah waay bal baa ngi daw de waa Suba Teel centre nañu waa ji yor na bal ba ci biir ko arbitre ndéet na arbitre nee na fër arbitre da nga def ndànk nga wàññi temps bi dañoo war a xëddi arbitre wàññil temps bi Bongo Man yi dañoo war a xëddi ay cokkoon mi ngi noonu bal baa ngay daw tubaarkàlla ñax mi rek ko fa dugaloon sam xar leen mu duuf ay ca waaja dégagé na bal ba Bongo Man ba dégagé na bal ba Bongo Man amorti pelanti ci wetu ligne bi la àggul pour man ca biir camp la man mii est-ce que koor gi jàpp ma man kat damaa lekk léegi kii maafe di géex laax doy na xaar de mën naa yaakaar ne koor gi tuwaarkàlla ba tey am nañ fi jus boo xam ne tubaarkàlla jus boo ko naanee mu naan la boo ko naanul mu naan la kon naan ko bala nga naan moom jus waaw ndaw si koy defar am na lu ma ca yëg maanaam yëpp xeeti ngoro la yu may boroxal ci biir te yëgu leen ko ay ca Bongo Man yaa ngay football waaye nag waa Suba Teel door nañ bal ba joueur Suba Teel ba kàjj na bal ba
góol bi napp na bal bi kii daa mel ni ab mool la kii mën naa napp de waa mi ngi noonu bal ba tuus na waa Subatel moom tuus nañ ko seen joueur Subatel waaw ñu daal di jël bal ba nañ ko jokkalante am jaay indi jóob ba waaye nag bongo maa ñu nangu nañ ko waaj a contrôle na ca digg tere ba paas na ca kaw rastaman ba bal ba dal na ca oom ba wàññi ko rastaman ba bal ba dal na ca oom la ñu wàññet moom bal ba ay ca mi ngi noonu waa fajar teel ba tey ñu ngi tee bal ba ca digg bi lay tere paas na ca elba saa élaboré na waaye amalul kenn bor ñëwaat na ci digg bi joxaat kii waa ji tee nii ne paas dégg nga maam ci wet gi kee tarxiis daanu daal di jógaat paas bal ba waaye waa Subatel nag waa bongo maa yi neneen du ci dal la ilaha illallah match bi neex na barkeb sëñ bi man pour man bongo maa yi bongo rek lañ man waaye ndekete yoo football rek lañ man bongo maa yi nan leen woo équipe nationale waaw waa Subatel hors-jeu arbitre nee na hors-jeu man waa Subatel pour man mbalax rek lañ man ñoom ak musique waaye ndekete yoo am na noonu waaw bal ba tuus na waaw bongo maan yee moom waaw bongo maan yi tuus nañu bal ba waa ji delloo na ko waaye nag li nga xam ni am moom mooy waa Subatel nangu nañu bal ba ñu ngi koy joxalante am jaay indi jóob ba paas na ca digg ba waa ja téye ko waaye nag bongo maan bi daal ko fee fekk mel na kuy bongo padd na ko ba mu xalan ko ila rouge astafurlah zone amul woon zone pour man ñaari zone la am ndeke benn la am ay ca bu ko rouge zone la ay ca waa fajar teel paas nañ ca el ba joru fajar teel bi yow ca fajar daal di dóor ñu taakale ko mu ñëw oya yoo xam fii laa toll di ko dégg waaye bal ba tuus na waa fajar teel jël nañu bal ba waa fajar teel jël nañu bal ba ànd ak waa ngoon tuwarkal ki sol daal yi ruusi padd na bal ba dugg na ca biir surface ba dem na ba koy padd bongo maan ba paddaat bal ba waaye rastaman bi kii barkeb Rasulullah kii keroog dee ko diisal door na bal ba dugg Ousmane bongo mi barke Rasulullah bu bàyyi li muy def bu subaa dana bëgg a bongo ji mu tëkku Ousmane il faut nga bàyyi xel yi Ousmane bongo yow xew yi dañ laa soxla xool Ousmane bongo daanoon na jógaat na ba te ko ne ci mbapat ko fra la waaye waaw Aliou bongo bàyyi leen ngeen def waay Amadou bongo Aliou bongo Amadou bongo bàyyi leen ngeen da ngeen di jël ay contrat wu jaamur de Amadou bongo dofu leen de ay ca bal baa ngay daw mot bongo dégagé na ko Aliou bongo ba mu génne góol bi jàpp na ko góolu Subatel bi jàpp na sànni na militaire Subatel bi contrôlé daal di miine daal di duut 4 bi mu duutee 5e bi ci la tourné passe ñu daal di nangu bal ba la ilaha illallah waaye joueur Subatel bi garaaw na de waa Subatel yi garaaw nañu de coup franc bongo maan yee moom la ilaha illallah match bi nga xam ne ñu ngi fii ci stade de France daa nekk sama xel mi ñu ngi fii ci stade de Ngor waaw bal baa ngi daw bongo maa ngi door nañ waaye waa Subatel nangu nañu bal ba paas na paas bu rëy bal baa ngay daw waaye bongo maan bi ma ngi koy marqué waa Subatel dugg na ci surface bi s'entraîné waa Subatel bi jox paas na ko kole da bal baa ngay daw ñu ko dàq bal baa ngay daw ñu koy dàq bal baa ngay bal ba wàññeeku na waa fajar teel ba tey bàyyi wuñu bal baa ngay génn surface ba ndax bongo maan yi nee nañ leen du ci dal waaye waa Subatel ba tey ñu ngi ci biir 18 ñëw na ma ngay contrôlé waaye bal ba fas na nag kii bal bu rombee kan yi loolu lan la tudd waaw kon waaw bal bay romb kan yi ndekk bal bu romb kan kii la ndekk kii la penalty la ay ca dama ni bongo maa ni daal di jël bal ba défense bi daal di ñëw passe waaye nag ci bi ñu passé ñu daal ko nangu bal ba daal di tuus bi kan moo ko moom bongo maa ni waaye dama ni fii ñuy lay wax ak yéen bongo maan yaa ngi def match bu rëy waaye waa fajar teel it ñu ngi def match bu rëy fii ci stade de Ngor bal baa ngi daw la ilaha illallah bongo maan ba téye na bal ba duut na waaja bal ba daal di tuus kan moo moom bongo maan yee moom bongo maan ba tuus na bal ba dégagé nañu bal baa ngay daw waaye ay waay rastaman bi moytul bal bi bongo maan ba paas na ko waaye li nga xam ñoom mooy waa Subatel doole nañ bal ba tee ko paas ci digg terrain bi ñu daal di koy yóbbu waaye saa da ngay siggi waaye booy soog contrôle da ngay siggi waaye siggil waay yow waaye boo jubee kaay doo siggi waaye siggil waay yow doo jub
doo sëgg yow boo jubee kaay doo sëgg yow bongo man bi waaye yow ni ngay bongo boo ko footballee noo jubale bëgg a bongo bëgg a jet waaye yow man xaw ma ci ko mu doon waaye comme tuuti doon rek mu siggi bal boo jubee kaay da ngay sigg xool bal bi dàkk milieu terrain bi boo ko dooree kaay milieu terrain sorewul doo waaye sigg ci bal bi di daw mel na yaa ko jënd waa suba teel yi damaa yaakaar dañoo biddanti waa suba teel damaa yaakaar dañoo biddanti bongo man ba tee na bal ba waaye nag man nag équipement bongo man rek da ngay ree ba bëgg a dee bongo man ya tee nañ bal ba ñu nga mel ne ku yor bongo man yaa ngi mel ne ku yor bongo dégagé na bal ba dugg na ci bal ba billaay gis nga borom létt yi attaquant bi